kawm balaa ñu koy génnee bitim réew ndaw ñooñu mën a taxaw ci liggéey yooyu. loolu moo tax pour gën a ñaax ndaw ñi ñu gën a jublu ci lii di matière scientifique yi wax naa ministère de l'éducation nationale mu feggoog ci naataangoom ministre de l'enseignement supérieur ak yeneen naataangoom ministre yi ñu sax def concours national de mathématiques buy tàmbalee ci classe CM2 dem ba classe terminale mu nar a ànd nag ak neexal yu rëy pour gën a jublu def ba ndaw Sénégal yi gën a jublu ci matière scientifique yi. noonu la ñuy gën a taxawee tamit ci gën a dooleel lii di l'école ci biir Sénégal dinañu gën a waxtaanee baccalauréat bi réformer ko ba mu méngoog li nga xamante ne moom la ñuy xaar ci ñi ciy génne war a doon ëllëg ngir njëriñ ci réew mi. taxaw nañu tamit ci gën a tabax ci gën a defaraat lii di ay infrastructure maanaam ay l'école waaye tamit ay centre ak ay équipement numérique yoo xam ne fépp ci Sénégal lañ ko bëgg a lawal. bëgg nañ tamit gën a dooleel ñii gën a xarañ gën a bare ci njàng mi ak ci l'école mi. loolu moo tax ba lycée ñuy wooy LINAC muy lycée nation armée pour la qualité ñu fas yéene ci samp ci at yii di ñëw tàmbale ko at bii di ñëw 2026 12 ak 118 téeméer ak fukk ak juróom-ñett hub d'innovation technologique ci gox-goxaan yi. xam nañu ne que ndawi Sénégal yi xarañ nañu lool te li ñuy xaar ci nguurug Sénégal mooy mu bunge leen ba ñu mën a dabbu bépp ndaw boo xamante ne jox nañ la jumtuwaay yu war pour li nga bëgg a jàng nga jàng ko ci nu mu gëne. waaye bés bi tamit ku ko wax excellence maanaam wax ñi gën a sax xarañ waaye tamit di nga wax jàngalekat yi di nga wax parents d'élèves yi di nga wax ñëpp ñi nga xamante ne ñooy encadré ñii nga xamante ne ñoom la ñuy sargal tey jii. kon balaa may gën a sori ci wax ji damay sargal di ndokkale ministre de l'éducation nationale ak naataangoom ministre de la formation professionnelle et technique pour nii ñu organiser waatee cérémonie bii ren muy wane seen engagement ak engagement état ci lii de excellence académique. dinañ gën a jàppale ndaw yépp rawatina ñi nga xamante ne ñoo ci gën a fës te boo gisee li tax tey ñu di leen sargal mooy seen sérieux ak seen nangoo coono ci ut xam-xam ak ci farlu ci njàng mi ànd ci tamit seen njaboot di jàppale leen. kon bés bi bés la goo xamante ne yàgg nañ ko def waaye at bu nekk nag ñu jël kenn ci ñun muy sénégalais pour def ko parrain wane liggéeyam ci système éducatif Sénégal. ren gi ñu ci sargal André Sonko doonoon fi administrateur civil nekkoon fi tamit ministre li ko dalee 1983 ba 2000 waaye nekkoon ministre de l'éducation nationale li ko dalee 93 ba 2000 ñëpp xam liggéeyam ci école sénégalaise ak li nga xamante ne noonu la ko defee ba mu dal def ko tamit ba mu ànd ak progrès. kon monsieur Sonko ci sama baat askanu Sénégal yëpp moo lay ndokkale ci liggéey bi nga xamante ne liggéey nga ko ci sa jaar-jaar ci état Sénégal. maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax salaamaaleykum wa rahmatullah. Merci.